jërëjëf Ndiaye yàlla na yàgg ni nga ànd ak sa rakk yi neex na taalibe lool yàlla na la fi xel yi ba ni nga ànd ak sa rakk yi neex na taalibe yi lool yàlla bu ci cat dugg addiya yeneen di yàlla na dundoon yàlla na ko am te ànd ak wér barkal Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xewal xalifaam Serigne Cheikh Irada جميعنا الصراط المستقيم وبالسبيل لا تخفى يا قريب يا مجيب يا مجيب حبل وللذين قد تعلموا يا مكلمين إياك نعبد ونستعين دللتنا بك عليك يا رفيق يا الصراط المستقيم حبلنا يا الصراط المستقيم حبلنا هدى به يحبطنا من حبلنا amiin na ñëpp ñu wax Serigne Cheikh Irada yàlla na fi yàgg te wér na ko ñëpp wax dégguma leen de très bien ça loolay secret bi de. kàddu gi nag sunu làmmiñ la nekk wante ndigal li suma jur yi la nekk ci la jógee loolu nag bu ñu waxee ku mel ni Baye Nogay Sëy ak ku mel ni Baye Oudou Diagne ñu fi teewul xëy na ku mel ni Baye Ngeen Sëy ak ñeneen mag ñi nga xam ne nii ñoom ñëpp rek ba mu tëjee ñu bàyyi ñu des waaye lépp lu ñu des indi ginnaaw bi ñu bàyyi ko ci yow nga jox ko ñooñu ñu jot leen ko. lépp lu def lu nekk ci seen diggante ngay defee. kon ñoom ñoo ànd di nuyu di la siyaare di yëkkati kàddu yi nuyoo siyaare ba jot ci yow ak sa rakk yi di kàddu yi cant ak ngërëm ak xol bu sedd ci teew jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo yow bii di ñaan lool nag yàlla ñu naan sañ yàlla na yàgg jotaay bi yàlla na yàgg lool gàntu sa rakk yi ñu ànd ko yow ndax kat ay taalibe nañ ci kër gi yu amul fenn fu ñu xool mooy kër gi. di ruum leneen du kër gi nag ak gaal la yow yàlla def nga nekk moteur bi kon nag fi ko bëgg a yóbbu yàlla yàlla may nu mën koo ànd ak yow ba muy dugg ba. amiin amiin bu ko lool ku ne xam na ni mag ñi fi nekkoon daan nañ wax njàmbaaru suuf may faroo loolu bu ñu sax suñu liggéey daa dem ba daa dem ba déggatoo ko suñu sax suñuy tudd loolee ma ngi defoon nag ñun ñi nga si loolu dañ am si li mu ji. mooy li baax yow doon nekk jàmbaar ñu doon nekk ñoo xare li ñu doon def lu bari loolu lépp lu mu def rek tool ba nu mu tolloon yàlla nag a waari si tool ngeen leen lii yàlla mën na ko yàlla ko def loolu nag am nañ pas bi am nañ bëgg gi kattan gi nag mooy li indi lépp sàpp di nga ñaanal ko ci yàlla ba nañu kattan ak wér ak wërsëg mooy li suñu poche yi ndax kat ñun suñu bopp ñi nga gis ñu teew ak ñu teewul ñëpp seen xam nekk kenn ku nekk sa kàddu lay déglu nga ne ndigal dangam dikk na boo xam yéen comme loolu. ñii di ko ñoo ko def kon nag man sant naa leen baax gën naa leen damaa leen ñaanal xew ci man suñu seen xew yàlla leen dañoo soxla yàlla leen aw yàlla na si wàllu taw si yàlla fi ñu jeexal nag mooy xanaa leen ndigal ba ko joxoon rek dafa léegi mbooloo mel ne dañ cee mën a seetlu xëy na lottu mbooloo bi dafa la fàtte la waaye noonu sax dafa fàtte si ñaar waaw daa baax muy dégg naa dama waxoon ni ñu ko sow te bu ñu teewee day mel ni ñenn ñi mbooloo ni gëstoo ñenn ñi xaw a des xëy na du ñàkk a jëfandikoo waaye xëy na ak fàtte la wala ak lont la waaye nag ñu ñaanal ci loolu sa daal di barke lii ba kenn ku nekk booy jëlee ci lu mel ni am sa xel dañ ci ba kenn du ñu tudd indi baax su sa yéen kat wala mu ne lii laa bëgg soo ko gis ñëpp def kon nag heure bu ñu teewee rek te déglu loolu na nga xam ne loolee noonu la ko tubaab di ko jégalu ndax su sa yéen lépp doon sa ñu def ko jërëjëf sëñ ñu ngi sa baax di leen déglu barkalla ndeysaan Serigne Cheikh Irada mi ngi dina teg Serigne Cheikh Mbaye Fallo mu yor kaddu kër gi fii ci màggalu Daaru Xudoos kër Serigne Cheikh Irada ndeysaan ci mbooleem teewaayu njabootu Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xewal gépp macha allah waaye xam ne Serigne Cheikh mii muy dee la moom mooy rek kaddu Serigne bi jàpp sëñ bi lool jàppale ko ci liggéey bi dal na yàgg dal na leen yàlla lafal cat sàmm leen tubarkalla Serigne Cheikh Irada xalifa Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xewal moom Serigne Mbaye Fallo moom Serigne Darou Assane Ndiaye yàlla na yàgg
fekkook rakkam di kenn ci moom bi nu fayee maamam sëriñ Bay Fallo tubarkal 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 yàlla na yàgg yàlla na leen yàlla lafal ca te sàmm leen tubarkal tubarkal ko ñaanal yàgg ak wér naa yi naa suñu borom subhanahu wa taala àggale ko di ko ñaanale noonu ak di nuyu sëñ Ahmadul Muxtaar di nuyu noonu sëñ Abdourahman ñoom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di nuyu sëñ Cheikh Moustapha Mouhamad Taïf di ko ñaanal yàgg ak wér di nuyu sëñ Abdou Khadim bi nga xam ne mooy xale bi sëñ Darwasan ak mboolem ay rakkam yëpp ak taalibe yëpp di ko ñaanal moom it yàgg ak wér ba liggéey bi mu naaw mu matale ko nam ko soobee ci mbaax mu jàll sëñ bi ñëw ci jataay bi di nuyu farakam yi nga xam ne ni ñoo nekk ci jataay bi di tuddee suñu Cheikh Mbacke suñu Abdourahmane day yóbbaale ñu ci des ñëpp di leen sant bu baax di leen gërëm di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi ak ñi fi nekk yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw lu waay jógee rek ak si ci jataay bi suñu demee nag gis na la kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci biir réew ñëpp di sant ci liggéey bu am solo bii nga xam ne ni nee na da ngeen ko cee jàppale te mooy màggalu Serigne Touba te jàppale boobu ngeen ko ci jàppale tàmbaliwut tey te yàlla bu mu yem tey te màggal bi kat wax na ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ci dégg woon moom la ko Serigne Touba digaloon gannaaw ba mu ko digalee mu andi ko fii ci Touba digal ko it muy taxawee bis bi ci ni ko Cheikh Mamadou Moustapha digle woon ca xibla ya njëkk daje bi nga xam ne nii ñu ngi koy dajee ci ndigal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la nga xam ne moom la ca digle woon di jàng alquran jàng xasida dafay askar ak salaatu ala nabi loolu ci Cheikh Moustapha digle woon te loolu bañ xëyee ba léegi ay bakkaar moom ngay sete ngeen ànd ko nag yéen ñëpp góor ak jigéen ak ak ndaw ngir dundal ko ci jàng alxuraan ak xasida ak askar ni ma ko waxee woon léegi waaye ci ay bernde yoo xam ne ni ñi fiy ñëw ak ñiy yëngutu ñëpp dañ ci mën a xéewlu ngir loolu yëpp dafa bokk ci liggéeyu bis bi kon sëriñ bi nee na gis na lépp ñu ngi leen ci sant bu baax a baax nag di leen ci gërëm bu baax a baax te di ko rafetlu xam na nag lépp lu man di doon ci kër gi buñ ko ci tudd rek dañ ko koy sagale waaye la tax mu jóg ba ñëpp gis ko mooy mbooloo mii taalibe yi nekk ginnaaw di xalaat guddi ak bëccëg di boole seeni doole di boole seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm waaye di sànq seeni waxtu ngir xalaate ko lu jëmale kër gi kanam mbooloo ni topp seen ginnaaw lu ñu leen xalaat ak teg ko ci seeni loxo ñu nangu koo jëfee nee na loolu lu ñu xew rek moom la moo xewoon démb ba fii fi nekk moo fi nekk ba léegi kon nee na loolu kon bu amee na ngeen am xel mu dal ci nekk ñaan yooyu ngeen di sàkku ci moom mooy ab liggéey waxtu bu nekk mi ngi koy sàkku ci suñu borom subhanahu wa taala tey rafet ñu jox ko ca loola ne dana tege ci seeni loxo ndax borom bi mu koy ñaan nee na am na ko man na ko waaye ñi muy tawasul ci ñoom muy sëñ Cheikh Abdoulaye sëñ Bay Fall kilifa yël wala ñu tedd yooyee nee na yàlla defal na leen seen dara jàll luñ ci tawasul dana am kon nee na loola moom mi ngi koy ñaan suñu borom ba lépp loo xam ne ñëw na ci kër gi ñu di ko liggéey kenn ci yéen rek man koo def loolu kon ñu koy ñaan suñu borom subhanahu wa taala bu loolu jàllee it nee na ñu leen di dénkaat ndax xam na ne yéen a nga ca yoon bu ngeen nekkul ca yoon bu ngeen nekkul woon ca yoon ba da leen a ca yoon ba nag na leen dox yoon waaye nekk ngeen nekk ci yoon yi nag moo tax ñu leen di dénkaat am ca ak jubóo kilifa gi doxee ci ndigalam muy màggal bii nga xam ne dañ koy def te bu kenn ku nekk màggalee ci ab pàkkam bañ ko xamee
bu guddi jotee ñëpp commencé dem ci baax bu mag bi ngir dundal fa guddi googu nga xam ne moo si Amadou Moussa dafa waxoon ne xamul yitte ju jar ñàkk a fanaan bisu magal bi Touba nee na xamul yitte di ko jar nee na kon mi ngi leen ciy dénk nii nga xam ne noonu la ñu boole àndandoo yenn fee liggéey ba jant soo ba heure bii ñu ñëw siyaare ko nee na bu guddee na ñëpp commencé ñëw ci baax bi fas yéene ko fee dundale ba bët set kon loolu nee na mooy ndigal li bu kenn wax ne kër sëriñ ba kat defuñu ko ci baax bi magal lañ koy defee rek nga dem si kër toog na nga xam ne la la waroon ci fanaan ci kër sëriñ bi mi ngi la war ci fanaan ci baax bi kon kenn ku nekk ci ñun na fànnoo loolu muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kon naka ñëpp teew si fanaane màggal ba bët set ñu kilifa yi war a ñaan ñëpp yéwee kon sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax di gërëm bu baax a baax. mu nekk Serigne Cheikh Mbaye Irada moo yor kàddu kër Serigne Cheikh Fatou Sylla Ndiaye xewal déglu ngeen discours bu am solo boobu nga xam ne moom la Serigne Cheikh Mbaye def moom nag rakkale ci Serigne bi waaye da koy jàppale bu baax itam ci liggéeyub Serigne Darou Assane Ndiaye bi nga xam ni moom la yore ci kër Serigne Cheikh Fatou Sylla Ndiaye xewal Serigne Cheikh Mbaye Fallo mi nu fayee maamam moo doon yëkk noonu ay kaddu ci kanam sëriñam magam xaritam muy Serigne Cheikh Irada mi xalifa Serigne Cheikh Fatou Sylla Ndiaye xewal moom Serigne Mbaye Fallo moom Serigne Darou Assane Ndiaye ànd ko ak mbooleem njabootu Serigne Cheikh Fatou Sylla Ndiaye xewal gépp nag ñoom ñëw ci wetu seen mag seen xarit mu doon yëkkati ay kaddu nag pour di leen dénk ñoom ñëpp ñu gën a booloo dimbalante te jàppoo te mosul ci saytaan ñu déglu Serigne Cheikh Mbaye Fallo mu yeggale kaddu mi ngi leen di doole soññi ci kuréel bi nga xam ne daf koo digle ci kër gi xam ne ni yéen a ngi ci waaye na ngeen ci gën a góorgóorlu te képp koo xam ne nii bokkoo ci tamit te yàlla dogal nga man loola njàngoom seytaane moom nag mi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bañ a am benn dugguwaay ci liggéey bi ak ci suñu diggante waaye ak ci suñu diggante suñu borom waaye ak ci suñu diggante suñuy kilifa ndax lépp lu yàq bari na lu yàq lool boo xam ne seytaane moo ko yàq kon mi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dox suñu diggante ak seytaane soosu nee na mi ngi soññee it ci liggéey bii nga xam ne lu fi xew ci kër gi tam ñëpp di ko gis liggéey bii ngeen ànd rek moo ko war kon mi ngi ci soññi ñëpp ñu dugal ci seen loxo ku ci nekk doon nag ci nekk ku ci nekkoon nañ ci gën a farlu li ñuy laaj it ku ko daan joxe nañ ci gën a farlu ku ko daaw joxe na ko joxe ku ko daaw matal na nga fexe bay matal déguisement bi nga xam ne moom la suñu ko mën a wax te mu dénkaane ko déguisement bi mandarga la boo xam ne dañ koy xamee ñenn ñu nekk fañ bokk mandarga boo ku wat saw jubbu nag dañuy wax ne da ngay yomb a jaawale kon loolu na ko ñëpp di fànnoo di ko bàyyi xel saa bu ñu wootee ci kër sëñ bi nga xam ne am na mandarga buñ koy laaj nga fexe ba mandarga boobu nga teewaale ko kon loolu sëriñ bi mi ngi ciy soññee bu baax a baax te loolu sax war naa yóbbu a dégg ndax jataay bu ñu am ak moom mandarga moom lay toogee yaakaar naa loolu ñun ñëpp war nañ cee bàyyi góorgóorlu bu baax a baax nee na mi ngi ñuy soññiwaat tamit te yàgg ñu koo soññi ñu góorgóorlu ci jàppalante laabirante ànd te yàlla tax dimbalante te yàlla tax waxante lu baax te yàlla tax jëflante lu baax te yàlla tax nee na loolu ñu ngi koy dénk ndax wax lu bon gën te jafe wax lu baax ndax awlaa mi doo koy def lu bon gën te jafe def lu baax ndax ay cër doo ko koy def la ngay defe nag loo xam ne nii ngaañ moo la cay judd moo cay juddoo def loo xam ne njariñ moo cay juddoo moo gën kon loolu sëriñ bi ñu ngi koy dénk bu baax a baax ñu xam ne man lee bula bi dafa fi andi benn déguisement boo xam ne nii day mel ne rek geneen kër nga ci jafe représenté kon suñ Darou Assane moom la ñuy woote fii ci base bi kuy ñëw nag andi bula bi asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu tàllal sëriñ bi jàmm